Wolof Njaay nee na bare xaalis Wolof Njaay nee na bare bakkan Wolof Njaay nee na bare bayre Wolof Njaay nee na bare alal Wolof Njaay nee na bare doole Wolof Njaay nee na bare man-man. sant yàlla bu baax. alhamdulilah macha allah de. macha allah kay. ah. sa gémmiñ na sa gémmiñ mu rafet. ah mais sa bàjjan naxul la de ni mu la tàmpee nii macha allah fexe la bu ko rusloo mais yaa ngi cool. cool mais ni ma la gisee dafa mel ne nga xaw a pressé de. ah mais mën naa am sa numéro je pense. ko. ah mais soxna si nit bu la soxlaa bu la waxul jox la tamit. ah waaw sama numéro. bizarre non. ah mais yitte woon naa ko de su ma sañoon nga jox ma ko sérieusement ndax xamoo suba lan mooy xew de war naa ko mën a am de. ok. ah yéen. mais tur bi lan la. Anna moi c'est Papa. ok nice. Allô Pape waaw ça va lan non attends yow ne me dis pas que photo yi yow mi ngi sa téléphone dañu sa téléphone ba tey. WhatsApp original bi laa yor bu bande bi géré. publier yow Pape luy loole et taxawal. dama am benn problème mu 15K te instant bii moom sérieusement xool dama kaa soxla dans 10 minutes. Chou man fan lay jëlee 15 000 francs en fait. Chou waa taxawal waa kii coupé na di. Wolof Njaay nee na bare xaalis Wolof Njaay nee na bare bakkan Wolof Njaay nee na bare bayre. yow loo may amee dama karre nii rek ba jàmm. defal naa man dama laa namoon dong di la woo. nam dooma loolu yow daan nga ma gën a namm te daawoo ma woowee nii yow lan moo xew. ma chérie calme-toi man dama laa namoon di la woo. attends gëwuma la déjà avant tout yaa ngi nii sa kanam gi nga jël ko yóbbu ko xaw ma fan nii lan la qu'est-ce qui se passe lan moo xew. waaw t'as raison. tu as raison donc accouche vas-y parle-moi lan la. bêtise bu rëy laa def. imagine toi. Attends. Bêtise. Je comprends pas. Ça veut dire quoi? Ouais, écoute-moi toi aussi. Vas-y, je t'écoute. Bah, la fois dernière, dama dajeloon benn waay on se connaît récemment ñu xamante on a échangé de numéro ñuy waxtaan affaire yooyu. ah xaaral. dafa ndànk je comprends pas. Ouais, écoute-toi aussi. waxal vas-y. ñuy waxtaan affaire yooyu noonu boo ma envoyé ko samay photo. waaw photo la. mais photo nii. T'es pas sérieuse, ne me dis pas ça, tu oses pas. Non, yow mënaguma la jël may ma dama dafa am ci lu ma nekk. Non, loolu mënul nekk. Ne me dis pas ça, surtout. Tu oses pas le faire. yow ak dëkk bu toj bii yow bis bu yàlla sàkk nga gis ko Adamo kaa wala nga gis keneen ku ñu publier ay taatu. mais loolu problème bi toi aussi. léegi lan mooy problème bi. le gars m'a appelé m'a demandé de l'argent sinon il va publier les photos. lii nag la Olof Njaay di wax dëgg réccu dana fekk jëf wees.